Salam alaikum wa Sénégal, ñu ngi nuyu ñëpp. Waa xalé bu jigéen bii de sama jarbaar la. S'appelle Mbacha Kébé. Da doon jàngi école far yàlla ndogal dal ko si diggante bi. Ndax ni mu doon jàngee di jël oto, benn oto moo ko fekk fiir ko. Tubéen bi mu ko fiiree mu indil ko ay ndogal. Maanaam colonne vertébrale bi moo dam ak loos bi am problème. Yóbbu nañ ko hôpital CTO, defal nañ ko opération. Yalla def si xewal opération bi réussir, mais pour l'instant mënulul bëfam dara, mënulul bëfam dara. Lépp lu muy def dañ koy def, day tëdd rek, day tëdd. Te vraiment metti na trop, def nañ lépp lu ñu mën def nañ ko. Ba bi ñuy wax ak yow mi ngi hôpital Saint-Louis, waaw te bëgg nañu incha allah, te bëgg nañu nu ñu ko mën a évacuer yóbbu ko à l'extérieur, faj ko mi nga xamante dina jotaat si ay activité am. Lépp lu mu daan def dina ko mën defaat. Lolu daal la ñuy ñaan, si lancer appel à tous les autorités du Sénégal et particulièrement de Saint-Louis, tous les bonnes volontés, képp ku si mën a jàppale nga jàppale ko si te yàlla tax ñu jëm ko faj ba mu retrouver waat activité am comme moroomam ñi. Waaw vraiment fii ñuy wax ni yow sonn na trop, sonn na trop. Te mi ngi bokk famille bi mu bokk, famille bi nga xamante ni mënuluñu maanaam c' est une famille diminue. Voilà vraiment ñu ngi ñaan tous les bonnes volontés, particulièrement Massour Fay, di ñaan di woo si Massour Fay Marème Fay Sall fondation, ñu ngi leen si woo di leen ñaan lépp nuñ ko mën a jàppale rek ñu jàppale ko si barke Mohamed Rasoulullah ak si barke weeru koor bi.